jërë ngeen jëf mbokki Sénégal mbokki bitim réew yéen a ngi ci Baol Info TV maa ngi leen di nuyu mbokk yi nag vidéo bi ngeen jàkkaar lool vidéo la boo xam ne ma ngi jaabaa jonge ci internet bi rappeur bi ñuy wax Dof Ndeye moo nekk ci vidéo bi di am ko mi jam ay paaka ndax nee na kii dafa toj pare-brise su otoom loolu moo tax ngeen gis rappeur bii di Dof Ndeye di ko jamate ay paaka Dof Ndeye nag rappeur la boo xam ne rappeur bu siiw la waaye boo tuddee Dof Ndeye ñëpp seen xel dafay dem ci wàllum banditisme wàllum agression yomb na mu koy jëfe wala muy génn ci làmmiñam lu jëm ci wàllum fitna jaar-jaaram nag sénégalais yu bari umpale wuñ ko moom rappeur bi sax doon nañu wax naan ku jegeyantoo ak Amadou Sall la Amadou Sall mi nga xam ne mooy doomu Macky Sall mi nekkoon njiitu réewum Sénégal Amadou Sall sax am nañu ko doon tuumaal di wax ne rappeur bi di Dof Ndeye moo koy recruter ay nervi ba ñu bari sax gisoon photo yi nga xam ne Amadou Sall àndoon na ko ak rappeur bi di Dof Ndeye ànd gi Amadou Sall àndoon jamono jooju ak Dof Ndeye nag ñu bari naqarlu woon nañ ko ndax dañoo jàpp ne du cëru Amadou Sall muy dem di photo wala di jegeyantoo wala di xaritoo ak ku mel ni rappeur bi di Dof Ndeye am na sax ñenn ñoo xam ne jàpp nañu ne rappeur bi di Dof Ndeye nag bi kilifa yi jotee ci vidéo bi kilifa yi ñu dénk wàllum yoon yàggatul dara mën nañu ko teg loxo ndax dafa nekk vidéo boo xam ne vidéo bu ñaaw la te buñ ci jógal tamit mën naa ëppi loxo ndax paaka la jël di wax ñi mu àndal pour ñu filmer mu ko koy jàmmate di wax ne pare-brise su otoom la daal di toj léegi rappeur bii di Dof Ndeye nag yàgg nañoo dégg muy wax lu jëm ci wàllum fitna wàllum agression wàllum banditisme léegi nag ñëpp njort nañu ne régime bi fi jóge jegeyantoo woon nañ ak rappeur bii di Dof Ndeye doon na fi tudd ay jamono Moustapha Cissé Lo ak li ko Moustapha Cissé Lo doon liggéeyloo rappeur Dof Ndeye mos na see def ay révélation yoo xam ne révélation yu doy waar la kon nag jamono jii jàpp naa ne war nañu ko teg loxo déglu ko moom rappeur bi di Dof Ndeye su dee nag dafa nekk rappeur boo xam ne dem na ba wàllum banditisme dugg na ko wala lu muy jëfandikoo bay tàqali ko ak sagoom ñu xam nan lañu koy def ba génne ko ci loolu waaye ku mel nii ëpp naa bàyyi ci biir société bi te jëluñu ci ay matukaay ndax à tout moment leneen ak leneen mën na cee xaj